ndax ngeen mën a bokk ci élection yii di ñëw. télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi la ci gën a fës bokk na ci ndaje mu mag mi nga xam ne liggéeykat yi ci banque bii di CBAO amal nañu ko tey jii ci ngoon fële ca place de la nation di place Obélisque la ñuy ñaawlu ak di ko jooytu bokk na ci liggéey baak na mu méttee ak it niñ leen di xoqatalee ak harcèlement bi nga xam ne nee nañu ñi ngi koy dundul. Forum civil di ñaawlu corruption ak détournement gi ñu nemmeeku ci réewum Sénégal ba di ko waxtaanee saa su nekk ci seen gis-gis loolee tegewul ci yoon Birahim Seck ak ñi mu àndalit àdduna ñu jëmee ci embargo bi ñu def réewum Mali ba di ko ñaawlu ci ndaje mu ñu leen doon tàggate jëm ci yooyu le wàllu kon la ñu yëkkatee yooyu le kàddu ñi yëngu ci aada ak cosaan di acteurs culturels yi amal édition bu njëkk ñeel lii di sommet culturel jëmee ci wàllu climat li ñu bëgg mooy jaare ci seenub liggéey ngir xeex bu baax a baax lu aju ci mbir mi ak it yee ci askan wi loolee kon mooy seen bëgg-bëgg mooy seen càkkutéef wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal ginnaaw ñi absenté woon ndax woppi Covid 19 ju leen tëraloon groupe bi daanaka jàppandi na jamono jile mu di Idrissa Gana Gueye mi amee woon coronavirus ak Edouard Mendy Kalidou Koulibaly ak Fodé Ballo-Touré wér nañu kon ba fekki seen morom yi di tàggatu El Hadji Ousseynou Diouf des na ko déglu moom it mu joxe xalaatam ci Sénégal ak ñaari match yi mu jongante ci Coupe d'Afrique bi ak bii di war a ñëw mbokk yi lii mooy di fi gën a fës ci ay xibaar ngeen taaxilu ñu faram fàcceel leen ko. dellu leen nuyu dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futur Média ni ñu ko junjee ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi doore ko ak ndaje mi nga xamante ne ji kon liggéeykat yi ca CBAO amal nañu ko tey ji ñoom liggéeykat yooyee ci banque ba tey ci ngoon dañoo gontoon ca place de la nation di place Obélisque anam yi ñuy dund seenub liggéey te jaaduwul mu di surcharge gi ci am ak it ni ñu leen di xoqatale ak harcèlement bi ñuy dund daal dañu bëgg mu dakk bëgg nañu it ñu ubbi capital bi ubbil ko doomi Sénégal yi ngir ñu mën cee gis seen bopp loolee kon mooy lu tukkee ci seen ndaje mi nga xamante ne ji doon nañu ko amal waxtaane leneen ci xibaar yi mu di forum civil gi ñaawlu corruption ak détournement gi ñu nimmiku ci alalu réew mi ci réewum Sénégal ci jamono ju mu doon tàggatee ay membre am jëm ci nees di def ba dajale suñu ressource waaye xeex wàllu enrichissement illicite de teranga gu tegewul ci yoon ca la njëkkate yooyu le kàddu Birahim Seck ak i naataangoom it addu jëme ci embargo gi nga xam ne def nañu ko réewum Mali ñu ànd ci ak Abdourahmane Diallo Mamadou Gueye. Forum civil di ñaawlu luubal gi nga xam ni seetlu nañ ko fan yi ci Sénégal. te gis nañ ci fi nekk Sénégal depuis quelque temps te du léegi sax yàgg na nga xam lu feeñ ak lu feeñu wàllu détournement wàllu malversation wàllu enrichissement illicite wàllu corruption dafa nekk loo xam ne daf fi am doole te Forum civil yàgg xar tànk tubayam di ko dénoncer guddi di ko dénoncer bëccëg. section organisation société civile bi yëpp ñoo daje ci Joal ngir ñu tàggat leen ci pàcc yu bari. dafa benn stratégie de plaidoyer pour non seulement essayer naka la jàppale état bi parce que naka day mobiliser xaalis waaye ci beneen fànn mooy fexe également ba xaalis boobu bu ñu ko dajalee ñu utiliser ko ni ñu ko war a utiliser. liggéey bi dina continuer également dinañ former suñuy membres yi ci li ñuy wax dépense fiscale dinañ former également ci li ñuy wax flux financier illicite dinañ former également ci li ñuy wax les moyens de prévention contre la corruption bokk na ci li ñuy wax la déclaration de patrimoine parce que dañu def benn plaidoyer boo xam ne naka dañuy fexe ba réformer la loi sur la déclaration de patrimoine. Forum civil di ñaawlu tamit li Sénégal tëjalee frontière am malien yi. bu ñu fexee ba nga xam ne dañuy nasaxal Mali ba terroriste avancé ay du yow jëm ci bopp borom damay wax benn affaire Sénégal Mali du ñaari dëkk benn dëkk la benn peuple la. donc nañ def attention bu baax a baax ba xel ci Mali. Birahim Seck ak ñi mu àndal di xamle ni dogalu CEDEAO bii ci Mali ànduñu ci benn yoon.
syndicat gi jaboot ñi yëngu ci wàllu tourisme ak hôtellerie ab janoon lañ doon amal ak taskatu xabaar yi ci diwaanu Ziguinchor ñaawlu nañu fa lu aju ci li nga xamante ne ji moo di code du travail ak résidence irrégulière yi ek ni gaañi wàccewul ak loolu yeneen yuñ ca jooytu te bëgg ñu taxawu leen ci ngir seen secteur bi gën a tege ci yoon dañu ci ànd ak El Hadji Ndiaye mooy secrétaire général bu syndicat national professionnel hôtellerie ñu déglu ko ak Boubacar Diassi. li ñuy gis fii moo di ne am na fi ay hôtel yoo xam dañuy bañ organiser ay élection de délégué personnel te yoon dafa wax ni kër gu am fukk nit ak benn liggéeykat da nga leen war a organiser ay élection de délégué personnel un titulaire un suppléant. par contre gis nañu fii ñoo xam ni am nañu ay effectif maanaam ay liggéeykat yu mat ñeent fukk ak benn juróom fukk 100 téeméer te duñu organiser élection ndax nanguwuñu ko. wax na nag loolu nag ñaan nañu inspecteur régional du travail mu taxaw ci pour loolu ñu mën ko régler parce que travail il faut am ku leen di waxal. bi ci topp mooy gis nañu aussi ay résidences yoo xam dañuy jël ay nit di leen liggéeyloo di jaay résidences yi di ko commercialiser ba pare liggéeykat ya fa nekk ay 30 000 francs ki 40 000 francs la ñuy fay par mois. là c'est injuste dafa jekkul sax ci Sénégal war na dépasser foofu donc noo ngi ñaan autorité administrative yi nga xam ne ñoo yelloo lijjanti loolu ñu lijjanti ko si na mu gën gaawee parce que lu ko mooy perturbation bu amee dootul fottu syndicat bi ndax alerte nañ wax nañ ko 2 fois ça fait presque 2 ans bi ñu mujjee ba ñu constaté woon nañ ko te waxoon nañ ko itam mais jusqu'à présent loolu mi ngi fi ba léegi fii. pont à péage ba ca Foundiougne suba ci dimanche ji ci lañ ko war a daloo waaye ca jooju la jamono nag ay ouvrier yu fekk baax ci réewum Sénégal doon fa liggéeye nee nañu bu ñu moytuwul daañu amal ab toogaanu ñaxtu ci jamono ji ñu koy inauguré sabab li mooy dañ caa liggéey ba pare ñu am lu ñu warloo ak ñoom ne ndàmpaay te ba léegi jotaguñu ko loolee la ñuy ñaawlu ñoom nag nee nañu contrat la bu ñu amoon ak entreprise bi di kër Cheikh Omar Cheikh John mooy porte-parole yooyu les ouvriers ñu déglu ko ak Aminata Goudiaby. pont bi képp ku fiy liggéey tey sa xol seddul parce que entreprise bi nga xam ne moo sous-traité te liñ fi dund buñ ko waxee tey si on vous dit que am na ñu fi génn àdduna sax fii ci pont bi ñi seen baaraam dagg ñi seen tànk damm amuñ benn toppatoo boo xam ne defal nañ leen ko ñun nag xeexuñu xuloowuñu fi ñu toll nii nag ñëpp yëgal nañ leen ko fii ak dimanche bëgg nañ mbir mi avancé su avancé wul ñun aussi am na lu ñu yoon may comme niñ ko waxee dinañ def sitting beneen affaire bi IPRES on est parti dem nañ à l'IPRES man ñu demoon ci laa bokk bi ñu demee laajte ñu ne ñu dañ leen fi verser 5,4 millions ñu ne ah bon ñu ne ñu sii amu leen fi benn état ñun nag ce que nous li ñuy demander rek mooy xaalis boobu versé na ko versé wu ko 5,4 si 3 ans na ko génne joxaat ñu ko parce que suñu ñax la daf ko doon dagg ci suñu salaire ñu ngi lancé nag un appel aux autorités au président de la République mu xam ne tey ñi liggéey ci pont bi kontaanuñ seen xaalis am na ñu ci bëgg a tëdd ñu bëgg nag mu régleel ñu ko nu mu gën a gaawee merci beaucoup. diwaanu Kees ñii di service d'hygiène ba ñoo fa amal ay sensibilisation yee askan wi ngir ñu moytu jël gravaay ak xeer yi di ko sànni ci voie publique bi ndax baaxul ci wér-gu-yaram wi waaye naka nooy ne sax nit ku ñu ci jàpp mën nga am lante ak yoon ba ay daan mën la caa fekk Cheikh Anta Diop. ci bëri xamuñu fii ci réew mi ñiy tabax xeer yi jóge ci tabax yi li ñuy toj ak mbari mi nga xamante ne dañ koy teg ci buntu kër yi ci biti ak feeraay ak oto yu yàq yi nga xamante ne dañ koy teg ci yoon yi jaar loolee déli bu mag la. si tabax kër yooyu gis nañ ni que am na xeetu mbalit bu ñuy génnee foofu. mu nekk ngay tabax mu nekk aussi ngay toj kër gi tamit donc mais jafe-jafe bu ñu am bi mooy bu fekkee da nga ko teg si mbedd bi service d'hygiène si li ñuy liggéey si code de l'hygiène bi loolu dañ ko tere dañuy wàcc si bërëb bi nga xam ne dañ fa gis ñi fay tabax convoqué la leen def li nga xam ne loolu la ñu yoon santaane parce que si wàllum wér-gu-yaram xeetu xeer yooyu dafay am ay poussières yu muy jógal kon daa di ko mën na am ay yenn jafe-jafe yu mu àndal askan bi bërëb bu laxukaay la pour yenn insectes yi ay jaan ak yooyu yëpp nga xam ne ñoom mën nañoo làq foofu moo tënk aussi li ñuy wax épave yi mooy jël oto boo xam ne dafa paan teg wala moto bu paan nga bàyyi ko si sa buntu kër. fii ci diwaanu Thiès am na ay borom kër yu bëri yoo xamante ne nag convoqué nañ leen ci service d'hygiène bu Thiès. toj kër yi dafa bëri fii si diwaanu Thiès donc service d'hygiène surtout su brigade bu Thiès bi gën a taral contrôle boobu. li ñu convoqué si nit. pratiquement mot na 100 personnes. ñàkk xam nag moo tax nag service d'hygiène bu Thiès nag jóg dugg quartier yi nekk ci diwaanu Thiès ngir gën a ñaax askan wi xamale leen na am na ab loi bu ko tënk. wàllum yoon boobu gis nañ ne ko ñu su bëri xamuñu. moo tax bu ñuy jëlee wàllum répression bi nga xam ni dafa sévère mooy dañ lay jàpp fay loola 200 000 ba 2 millions mun nañ la dugal kaso si ñaari weer ba
ñaari at. waa service d'hygiène dafa ma ab xayma na nag lu toll ci ñetti junni ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti dossier yu jëm ci wàllu tabax kër jot nañu ko saa su nekk ñu ngi wër ci quartier yi di xool. fitna ji ñu nemmeeku ci politique bi ci diwaanu Wakam ci élection locale yi ci campagne bi kon ñii di Sénégal horizon 2035 ñoo ngi koy ñaawlu tey sàkku ci candidat yi ñu jiital waxtaan teg programme yi ñu faram fàcce ko coalition boobee nga xamante ne kii di Momar Gueye moo ko jiite ca commune bu Wakam li mu bëgg moo di dajale lépp lu di xam-xam ak mën-mën ca boobu la diwaan ngir seet nu ñu liggéeyee gox ba ndax ci ni mu ko waxee Wakam bokk na ci diwaan yi gën a dellu gannaaw ci réewum Sénégal Alhassane Ba. ñoom ñoo fi teewal Sénégal horizon 2035 fii ci Wakam seen stratégie bi ñu teg bi campagne bi door rek léegi mooy dugg ci kër yi di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ñoom jàpp nañ ne campagne yi ni ci dal la war a am moo tax ñu ngi ñaawlu fitna giñ fi nemmeeku woon ci fan yi ñu génn. ay élection du xuloo du xeex du xaste ku nekk da nga am sa programme débat d'idée la da ngay dem ci population yi nga jéem a waxtaan ak ñoom jéem leen ñaax. pour que ñu jàppale la pour que ñu voté sa liste ñun loolu lañ doon def. Wakam soxla na dem ci kanam moo waral ñoom ñu wut seen bannière bopp ngir jël seen destin en main. ñu ngi ci benn bokk yaakaar kenn mënuñ ci génne on est là et on y reste mais nag ku nekk da nga am say principe ku nekk da ngay bëgg sa bopp bëgg sa dëkk bi nga nekk. lu jëm ci wàllum njàng mi tàggat xale yi. assainissement wér-gu-yaram caada ak tàggat yaram ñoom Sénégal horizon 2035 bu Wakam fas yéene dugal loxoom ci secteur yooyu yëpp ngir Wakam mën cee soxaliku. bu bëggee régler problème mu dëkk da ngay régler d'abord problème mu jàng yi donc ñun dinañ fexe ba compétence transfert boobu muy éducation ñu jox ko axam fexe ba école yi nga xam ne ñu ngi nekk Wakam yëpp lépp lu fa war a am ñu defar ko centre de formation professionnelle bi ma lay wax li ñu fay jàngale tey jii mooy affaire liggéeyu jigéen action sociale mais ñun dinañu changer offre bi dugal fa yeneen type de formation pour jàppale sunu doom yi nga xam ne mënuñu woon continuer ba dem baccalauréat tey jii soo xoolee sport Wakam mais sa yaram dafay daw bu ñu demee ba Wakam amuñ sax stade bu ñu footballé. xale yu bari jàngatuñu à Wakam pourquoi parce que seen parents yi ils ont des difficultés mais amuñu ko leen jàppale man nee naa leen Wakam benn bourse rek moo fi amoon ñu di ko joxe bourse depuis 7 ans bourse boobu doomam la ko jox ba dem Canada kon nag man mosuma gis mu jox kenn bourse à Wakam. fas yéene nañu itam tabax li nga xamante ni moom mooy stade fonctionnel ngir sport Wakam delluwaat ca place bu mu nekkoon jàpp nañ ne itam at wu jot bu fekkente ni fal nañ leen daañu amal comité de développement local. diwaanu Mbëllëxe ga ca Jolof it campagne électorale ma nga fay dox bu baax a baax candidat bu coalition ànd liggéey sunu gox di Ndonga Ñang tegal waa Mbëllëxe programme boo xamante ne ji comme la ko tuddee mu de contrat objectif pour un Mbëllëxe émergent digg na tabaxub dispensaire bu toll ci téeméeri million ak ñaar fukk ak juróom naka noonu it samp fa ay garab yi koko waaye fexe ba salaire bu mu jot weer wu nekk mu koy séddale étudiants yi cosaanoo Mbëllëxe yi ak yeneen la fa diggee ñu teewlu ko moom Ndonga Ñang ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye. programme bi ñu indi ni ko Pambay nga waxee dañ ko tuddee comme mooy contrat objectif pour un Mbëllëxe émergent dañoo bëgg li ñu ni sër wan leen na leen nii lañ ko bëggee ku nekk yor feuillam chaque 6 mois ngeen ñëw nat lan lañ wax ak lu ñu war a def. dañu ne programme bii lañ bëgg a tëral mu nekk contrat ak waa Mbëllëxe ñu fixé ko ak objectif parce que waxee objectif war nga wax yan moyen nga koy defee. nit ñi mën la cee natt ëllëg te bu lañ bëgg mooy jeexintal bi bu juróomi at yi jeexee incha allah bu ñu Mbëllëxe dénkee seen bopp ñu ne ay la yéwén Mbëllëxe fii la tolloon egg na fii. suñu rakku étudiants yi yu nekk Dakar ak Thiès ak Saint-Louis dañu prévoir 2 millions chaque année incha allah bu ngeen ñu dénkee seen baat dinañ tabax dispensaire bu bees tàq à hauteur de 125 millions. lu mel ni environnement axe principal bi nekk ci dëkk bi danañ fi jëmbat peut-être ay palmiers ay cocotiers jëmbat ci ay zones yoo xam ne danañ fa jëmbat ay garab lu toll si 1750 garab. ñu ne dañuy jël xale yoo xamee ne dañ leen di fay parce que waxoon naa ne tey bu ñu mën a jëlee comme maire suma salaire incha allah dama koy jël une partie mooy dugg ci liy nettoyer dëkk bi. Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite woon maire bu Boké Diawé sampat ndëndëm ngir jiitewaat ko sàkku na ak dal ñaan
lépp am ci jàmm ak salaam moom jëwriñ gi amee finance ci réewum Sénégal ab campagne la doore kon ca département bu Podor foofee fa la ko tàmbale xam le na it amul sikki sàkk ci ne day gagné élection locale yi ca ab diwaanam Abdoulaye Daouda Diallo ñu déglu ko ak Ali Bandel Niang. bi tamit su ngeen gisee mobilisation bi mooy mobilisation à chaque fois bu ñuy def su grand événement yi amee ci commune bi ci département bi mais sant aussi tous les responsables du département yi nga xam ne ñoo ma gunge fii ci Boké day wane na rek de toute façon que mouvance présidentielle bi maanaam donc Benno Bokk Yaakaar def fii am hégémonie et que quoi qu'il arrive donc ñoom ci seen bopp daal dinañu gagner fépp. man dama xalaat ne que violence maanaam warul am ci politique. Parce que de toute façon du violence moo tax ngay gagné du violence mooy tax nit yi woote la du violence mooy tax nga am carte au contraire daf lay yàqal parce que nag réew mi réewu jàmm la surtout ñun ci Fouta ak ci commune de Boké bu ñu nekk xalaat nañu ko violence amul fi place ma ci sant yàlla nag bu baax a baax depuis bu ñu commencé en tout cas campagne bi ba léegi dégguñu fenn fi nga xam ne nit yi xiiroo nañ wala ngaayu nañu muy commune Boké bi muy département de Podor de façon générale donc c'est dire que ñun daal ñoo ngi sant yàlla violence mënu fi am dans tous les cas amul benn njëriñ de toute façon et surtout que à partir de 23 dañuy continuer de vivre ensemble kooku nag pour benn bis foog naa ne war a yàq quand même diggante wala maanaam dëkkulu nit yi ba tax ne daal véritablement da nga ci war a bàyyi xel parce que ñun ñëpp ay mbokk lañu c'est vrai que mën nañu bañ am unicité de vision ci wàllum politique mais day jàll. waxtaane wàllu aada ak acteurs culturels yi ci réew mi édition bu njëkk jëm ci sommet culturel bu ñuy waxtaane wàllu aalam ak yu ni mel di climat loolee kon door nañu ko tey ji liñ ci jublu moo di ñoom it dugal seen loxo bu baax a baax ci seenu anam ci anam yuy xeex ak dooleel lii di wàllu climat ñu ànd ci ak Pape Fara Ñing bëgg nag moo nekk jël caada ngir mun cee aare lii di aalam bi ci ay œuvre artistique nag ñi nga xam ne ñooy acteurs culturels yi ci la ñu bëgg indi seen contribution ngir nag sàmm bu baax a wax dëkkuwaay yi. ñu xam ne nature bi buñ ko toppatoowul nature bi moo ñuy toppatool boppam te aujourd'hui man fi ma dem yëpp réew yi ma dem yëpp c'est je sais que damay tukki lu bari mais boo demee un peu partout dans le monde aujourd'hui nature bi ak environnement. mooy problème numéro 1 dans le monde entier. peuple bi nag ki jiitu ci peuple mooy artistes yi créateurs mooy bindkat yi taalifkat yi ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo xam lan la population bi bëgg moo tax tey fii ñu dajale bindkat yi woykat yi taalifkat yi yéen seen bopp gisal ngeen ko seen bopp ñuy jouer cinéma ñoom ñëpp ñu daje fi pour ñu xalaat ci mbirum environnement maanaam li ñuy wër jaww ji ak lépp lu ñu wër parce que tey jii boo xoolee adduna bi mun nañu yeewu lu raw Covid am fi. caada nekk ci bépp xolu développement suñ sukkandikoo ci acteurs yi moo taxit mu am solo lool ngir ñu mën a sensibiliser. parce que sans culture mënuloo wax ak adduna bi yëpp te culture wax dëgg yàlla ñi ko porté ñëpp dans le monde entier ñoom ñooy mën a wax ak le monde entier. 50 ans. maa ngi wax rek wax naa ngelaw lu neex ma ca géej y a 50 ans wax naa ci fonkal garab y a 50 ans wax naa ci fly on y a 50 ans donc aujourd'hui comme nature bi nag mi ngi wane boppam bu baax gis nañu même ci yu fi mujjee am rek. gannaaw ab waxtaan bu xóot dinañ bind ab kayit boo xam ne kayitu digle la. développé na fi. ay proposition yoo xam ne su ko nguuru Sénégal defee ak Afrique si nguur yi fi nekk ak aussi dëkk Amérique dëkk yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo gën a yàq àdduna bi ndax ñoom li ñuy polluer maanaam saleté bi ñuy def si nit ñi di ko nit ñi di dee di feebar comme Covid bi nii dëkk yooyu tudd Allemagne États-Unis Canada yooyu dëkk tey dañ leen war a sensibiliser te loolu force de proposition boobu ñu nekk dañ koy tënk ci benn maanaam téere mu ñu tuddee mémorandum remettre leen ko ñoom ñëpp. léegi nag mu am suivi ak accompagnement. sommet culturel ci wàllu climat nag OMART moo ko organisé li nu mel dinañ ko amal at bu ne loolu dina mën a tax ñu xeex li nga xam moo nekk aalam bi nga xam ne ay junni at ñu ngi koy agressé. professeur Mame Maram Seck ak Jenny Katka di ñoo bind ñaari livre di ay téere yoo xamante ne ji jaar-jaar ak liggéeyu
artiste bi di Youssou Ndour la ñu ca dëxëñ bañ ko defaree ba noppi nag wan nañ ko moom Youssou Ndour mu di lool rafetlu na ko bu baax a baax ñu ànd ci ak Ibrahima Kane Patrick Trucker. solo su répertoire am mu ngi wéy ba léegi di yéem ñu bari ci àdduna bi Youssou Ndour ak musigam di ab source d'inspiration ci docteur Mame Maram Seck li koy firnde mooy téere bi mu xaatim tuddee ko Youssou Ndour une icône culturelle et un leader dans le plaidoyer social. bu ma musaan a yegg ci musique damay moom Youssou laay jël pour comme mandargaal ko chapitre boobu nga xam ni damay wax ci moom wax ci musique am ñu déglu ko ci classe bi xale yi di fecc lépp la ñuy def kon mu dem ba siiw daal ba cours bi sax dafa mujjoon bari étudiant lool sax léegi bi ma bëggee bind ci moom ma ni nag kon ni ma gisee ay woyam fenaa boo nee Youssou woy na ci lépp macha allah doo juum parce que bari na amul looy xalaat rek loo xam ni ci Sénégal fentu ci woy alors ma ni kon nit mën naa xam Sénégal jàng aada ak cosaanu Sénégal jaare ko ci ay woyam. lépp loo gis rek faw mu am buntu nga mën a comprendre te buntu boobu je pense que ni jël na prétexte ci sama musique waaye jéggi na sax sama musique parce que sama musique moom Sénégal la donc après dafay dem ci li nga xam ne que moom mooy li am importance Sénégal vraiment du ma trouver sax mots yi pour remercier ko xam naa dayo bi jërëjëf ak temps bi mu ko jël ak loolu yëpp muy contribution bu mag bu muy def pour sunu réew. naka professeur Mame Maram ñeneen itam ñu ngi wéy di fësal liggéey bu am solo bi nga xamante ne Youssou Ndour def na ko ñu ràññee ca Jenny Kakat nekkoon collaboratrice bu Youssou Ndour daal di xaatim moom it beneen livre duppee ko Notes d'Afrique un voyage musical avec Youssou Ndour. L'objectif était d'abord de liñ ci jublu woon nag du lenn lu dul gën a fësal jaar-jaaru Youssou Ndour naka noonu itam lépp loo xamante ne def na ko ci wàllu musique bi naka noonu itam ci wàllu culture sénégalaise ak itam musique africaine loolu yëpp la ñu dajale tënk ko ci biir téere bi. à côté de la musique africaine et toutes les choses qui sont liées à la construction de sa musique. et ses partenaires aussi. ñaari téere yi ñoom ñëpp yemb nañ ñu leen di fàttali itam ne bu professeur Mame Maram Seck bi dinañu ko xaatim ci kàllaama nasaraan mu di ñaari téere yuy fësal parcours bu am solo bi nga xamante ne Youssou Ndour daal dina ko def naka noonu itam richesse bu répertoire am. Ibrahima Kane ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique ba ñuy football gaynde Sénégal yi la leen sonaloon mu di ay absence yu bari ñi doon absenté ñu ca bari dellu nañu ca ci biir équipe bi ñu ràññee ci kon Idrissa Gana Gueye mi amee woon coronavirus Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ak Fodé Ballo-Touré dellu nañ kon ci entraînement ya Aladji Ousseynou Diouf bokk ci newoon footballkatu Sénégal joxe xalaatam ci ñaari match yi Sénégal jot a football loolee lépp ñu ànd ceeki xibaar ak suñu envoyé spéciaux yi ca Bafoussam Mamadou Ndiaye Ahmed Niang. seen séance d'entraînement ci hôtel Tajidor gannaaw seen match nul bi ñu am démb seen diggante ak Guinée 0 but partout tey nag ñu gis ni ñuy football démb maanaam titulaire yi dañu def ay séance de décrassage daw rek daal di delluwaat ñeneen ñi nga xamante ne ay remplaçant la ñu ñëw nañu amal liggéey ak bal bi def nañ ay passe daal di dóor ci biir camp yi leneen information bi mooy Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni bërki démb rek lañ ko testé woon positif ñëw na bokk ci séance d'entraînement ak groupe bi gannaaw rek ñaari fan. Pape Gueye bu Marseille gannaaw coow li ko topp fi mu ne waa FIFA saf daal di ko teg ay daan moom tamit ñëw na teewee li nga xamante ne mooy séance d'entraînement bi balaa séance bee jeex ñu daal di gis kii di Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Fodé Ballo-Touré daal di ñëw dugg si ci biir terrain bi sol seen ay masque daal di tamit def seen ay séance d'entraînement waaye ñoom dañ leen daal di ber ci kanamu Aliou Cissé. bi séance d'entraînement bi jeexee Aladji Ousseynou Diouf moo ñëw jàkkaarloog taskatu xibaar yi daal di moom tiire ab bilan bu nga xamante ni nee na ni gaynde yi ci jamono ji ñu toll ni dañuy yéeg ndànk-ndànk ñaari match yi ñu def dañ ko rek daal di war a fàtte ngir jubluwaat ci match yi gën a am solo. li may wax rek moo di peut-être que am na ñu nga xam ni ay amoureux du football la du ñu joxati Sénégal favori mais man pour quelqu'un ku nga xam ni pratique na football joué na tournoi en Coupe d'Afrique joué na tournoi en Coupe du Monde ak ay Champions League li may wax rek moo di gagner c'est dans le long terme
tey jii ñaari match ñu joué dugal benn but c'est vrai que kenn xaalu ko woon at sunu armada offensif bu ñu am mais nag ñoo ngi avancé ñun ñooy premier ñun at Guinée ñëpp dañu yaakaaroon ne Sénégal day ñëw jaar ci kaw Guinée mais nag mën naa wax ni lu baax la lu nga xam ne mën nañu match nul bi lu baax la lu nga xam ne mën nañu gën jëmale kanam parce que joueurs yi dinañu gën xar seen tànk tubéy xam ni tamit rien n'est facile dans la vie victoire kenn du la ko jox yow yaa koy dem jëli. Bamba Dieng moom ñëw na ci biir groupe bi waaye xibaar yi ñu jot ne teewul entraînement bi lu tax mooy dafa dem daal di dajeek ñii di médecin yi ñu ngi ko fas yéene xaar suba mu teewee lii. 20h xibaar yi dina dellu si waat ci télévision Futur Média ci tubaab ak Leya Soukeyna Ndiaye jaa ngeen jëf yàlla nañu yàlla dooli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.